gis ni xameewuñu jànjat joor ci nan la ñuy traité bu fekkee da nga ni lii xew nii man sama yoon nekku ci ñoom dañu ni da nga war a jël position pour wax alors da nga doon jël position mun naa si jox benn exemple bu tuuti rek boo xam ne dafa ma concerné sorti Serigne Moustapha Sy ci gàmmu gi li ma wax mooy du ma ci commenté fii laa bokk lii laa defoon outil pour xeexe ko ñi fi nekkoon ñu jóge fii muy njaboot laa fii mais projet bi laa gëm mais ku nekk ak ni ko interprété demaat ci sama ay vidéo daaw wala daaw jéeg dama ne musuma dem Tiwaawoon champ de course ba wax benn yoon bi ma musa wax maam Cheikh Diop moo ma forcé wax loolu parce que man li ma gëm man taalibe bi dama ne bu ma duggee Tiwaawoon amatuma xalaat amatuma xam-xam kenn dong moo fay war a wax mais doctrine boobu nekk ci yow nga koy dund yow nga ni kenn dong moo war a wax léegi yow da ngay dem di commenter li ko wax di wax da ngay weddi sa bopp ñu ne yow foog nga wax man am na koo xam ne du ma commenter la mu wax loolu ku mu satisfairul jàppal ni yow la concerné mais man dundewuma sa xel dundewuma sa xalaat li ma gëm mooy li ma gëm mooy am na koo xam bu taxawee man du ma wax am na koo xam ne bu waxee du ma commenter foofu laa yem li jëm ci wàllu politique dama koy traiter librement Khalifa librement ci fi nga jàpp fi nga xam ne fa laa jàpp ni loolu mooy orientation bi ma gëm man keneen mën na gis lu safaanoo ak man li ma wax ci côté politique keneen mën na jàngate ak lu ma wax parce que chaque jour loolu ngay dund mais quand en wàllu émotion wàllu ngëm-ngëm fii nga war a waxee da nga war a xas kii da nga war a attaquer kii da nga war a commenter fii liberté boobu fu ma jógee moom fa jëlee parce que nit ki du ko xañ boppam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum moo ñu jàngaloon je tiens tellement à ma liberté je tiens tellement à ma liberté liberté boobu nag boo ko ñàkkee te chroniqueurs yu bëri dañu ñàkk liberté boobu walla wax loolu de bëri dañu ñàkk liberté boobu dañu ko ñàkk ci bañ ku leen attaqué ci net bi dañu ko ñàkk pour ut place ca fa ñuy liggéeyee puis am na ñoo xam ne tey gëmuñu patron ba ñuy liggéeyal gëmuñu ko mais nañu am place rek tax lu mu leen wax loo ñu wax ko. loolu rek moo leen di jor. waaw. moo tax yenn saa yi ñu wax waxi dof am na ñoo xam dañ leen convoqué mais waxu dof la ñu wax du xam-xam du chronique du information waxi dof kese la waxi dof. waaw Khalifa nit dina wax waxi dof. nit dina wax waxi dof. wax ba réer cee waxam. waaw day wër bay seet boppam. day wax di wax bay làmbaatu boppam. boo amee li nga gëm am looy dox émotion bi ci biti wala interprétation bi ci biti du la fregi ñeente valeur boobu ñu ñàkk nag mooy waxtaanu seen Cheikh ma tegoon sànq lu mu wax bu ñu toppee li ci téere yi yépp ba dootuñu xalaat suñu existence ci àdduna bi kon lan lay jariñati. yëf yi nekkul ci téere yi mais bu ñu toppee vidéo yi nekk ci réseaux sociaux yi yépp ba suñu xalaat réer ñu ñun toujours dañuy topp ci ginnaaw nit mooy li ma wax naa ko am na ko mën a waxtaan la démb man ko sama frère sama xarit Cheikh Bara Ndiaye bis moo ko jotee téléphone dinaa ko ni bàyyil tontuwante bi mënoo tontu ñëpp parce que tolloowoo ak ñoom surtout am na ñoo xam ne boo tolloowul ak ñoom doo leen tontu bu xuloo jotee xulool bu tontu jotee tontu mais du ñëpp ngay tontu parce que da lay doyee di loo parce que mag muy taxaw di nax boppam mag muy taxaw di wax lu dëgg doo am jotam ba di ko tontu lay suufeel te loolu moo am ci géopolitique bi tey loolu moo ne ci géopolitique bi tey jibarkat baa ngi pousse pour moom garder popularité am ci ay kàddu yu dul dëgg politicien bi mu ngi manipuler ci lu dul dëgg te gis nga Khalifa tey bépp alliance bu ma la ni sincèreul du ma wàll yu du ma xut bu sama du ma gisaane du ma seet mais su ma la nee alliance bi am na ay traître alliance bi du dem parce que dafa am lu ma ci xam ci vie réelle bi c'est-à-dire que ci kàddu yi doon jiitu ak kàddu yi doon jëkk man bi ma gisee benn jotaay ñii may waaj a lim Bougane Gueye Dany
Déthié Fall Cheikh Tidiane Youm Khalifa Sall Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall bi ma leen gisee ci benn jotaay damaa yónniwaat histoire Barthélémy Dias ci la bokk. mais Bart bi duma ko cité ma ko mooy deuxième mu Khalifa la ok li ñu xam ba léegi bokk mais leader yi laay wax li tax ma jommi ci coalition boobu mooy dama boo fekkee démb ok dégg kàdduy démb yi waxtaanu démb yi considération wu démb yi laa wax très important considération yu démb yi boo ko déggee gis jotaay yi tey bi daf lay yéem yow ki nga ci naw rek mooy ki nga bokkal pas-pas waaye li la ci metti mooy da ngay xam ni ki nga bokkal pas-pas yëgul xamul ñi mu bokkal nii ñi mu bokkal taabal ji ñi mu bokkaloon taabal ji ay vautour lañu vautour tan xaaruñu lu dee ñu job la su ma gisee ndeysaan sama rakk Anta Babacar Ngom dama koy yërëm parce que xamul ñi mu bokkal jotaay bi ñu mu ko seq. que il y a des vautours xoolal coalition bi ma gën a ñàkk am confiance te gën ko bëgg ci opposition bi coalition bu laa ci gën a bëgg ñaara tax Cheikh Tidiane Youm Khalifa Sall Khalifa Sall ak Cheikh Tidiane Youm moo tax mu bokk coalition bi ma gën a bëgg ci opposition bi mais mooy coalition bi ma gën a yërëm parce que dafa am ay vautours yu nekk ci biir te xàmmeewuñu leen parce que ñooñu da ngay jël seen considération wu démb maanaam ñoom considération bi ñu amoon ci yëf yi les choses ni mu doon bouger considération bi ñu ko joxoon ngay jël ak ñoom seen toogaayu tey wuy ma ñi ëpp làmmañ ci jotaay bi publiquement ñoo gën a noppi ci jotaay bi est-ce que yaa ngi seet loolu ñi ëpp wax jotaay boobu ñu fa ëpp wax publiquement ñoo gën a noppi ci jotaay boobu loolu dong benn signe la benn leçon la bu ñu mën a approfondir ci côté pensée bàyyil ba ci kanam di nga gis bu baax li ma la wax bu ñu yeggee ci naxante yooyu nag jibar bi di wax waxam politicien bi wax waxam chroniqueur bi wax waxam ñu am lu ñuy xaar ci état bi mais ñu ñëpp nag kenn ki leen di xaar mooy le peuple bi nga xam ne moom la ñuy nax moom la ñuy manipuler moom la ñuy dóor moom la ñuy voteloo moom la ñuy exploiter moom la ñuy saaga moom la ñuy jaxase ci seen biir ñuy xuloo ñoom la ñuy utiliser ci côté mystique ñoom la ñuy utiliser bu accident amee ñoom lay doon ñoom la ñuy utiliser loo ci côté sécurité peuple bi de façon globale la mais les pots cassés et c'est malheureux mu war a jot nag ci ñoom kenn sénégalais bu nekk war nga dugg ci roq mën a kan fii ma nekk lan laa fiy def waaw li abu Ammar bindoon ci benn téere mi bu tudd defe naa xawma la tahzan la xawma saa wa saa muy laaj maaza naf'alu huna àdduna bii ñu nekk ñun lan lañu fiy def kenn ku nekk war a def loolu Sénégal gii ma nekk âge bii ma am jamono jii ma nekk période bii ma nekk man lan laa fiy def lan mooy sama rôle très important mais yow sa rôle du lu dul di nax nit ñi bu ngeen ma joxee ma jiiteel leen seen alal tey Khalifa Pape Diop mii lu muy def ci politique moo jaaxal ci yàlla Pape Diop mii lu muy def ci politique lan ba léegi lu mu mënul woon du ko mënaat lu mu amul woon du ko amaat privilège bu mu amul woon du ko amaat prestige bu mu amul woon du ko amaat teraanga ju mu amul woon ci politique du ko amaat fa mu yeggoon du fa yeggaat bëgg ak bañ wuy ma bëgg ak bañ parce que loolu mooy nature nit yow nekk nga président assemblée nationale nekk nga président sénat nekk nga maire bu Dakar avant ngay ñëw ci nguur milliardaire nga woon kon yàlla defal na la teraanga waaw yàlla may na la jikkoo ba foo jaar ñu rus la yàlla may na la jikko ju baax ba koo jëflanteen mu wekk la loolu yóotuti ci àdduna
lu muy chercher pour wuti ay coalition encore ban Sénégal la ñu nekk. ba ñun du ñu wiccax suñu loxo suñu papa Moustapha Niasse nekk ci politique ba mënatoo. nekk ci politique ba mënatoo donc toujours da ngay nekk ci politique ba mënatoo pour nit ñi dootuñu la dégg parce que say njaboot sax ñoo dul nangooti nga génn en fait say njaboot ñoo ko dootul nangu loolu nu mu tudd te lenn sababu ko lu dul pression extérieure yow la ñu yaakaar yaa fi nekk mun ngaa falu yii di ñëw mën nañoo am dara te ñi la koy wax ñëpp nekk ci yow parce que ñu ngi chercher parce que seen robinet lañu bañ mu tëj. parti yi fi nekk yëpp ñi leen moom bañ a bàyyi am na ñoo xam ne Pape Diop bàyyi politique ñu dee moo leen ko gënal. mooy seen robinet. am na ñoo xam Moustapha Niasse bàyyi politique xaroo leen ko gënal parce que mooy seen robinet. mais yooyu nag boo fa yeggee itam nga mën a dund goo leen di jàppale ci wàllu parti mais mënatoo taxaw publiquement di jiite Khalifa bu ma rafetee mos naa ko benn jour Ahmed Aïdara bu may reetaan mën ko Ahmed buy génn télé di rafet ba yow sa bopp nga xoola sa bopp sa image mu wóor la ni ñaaw na yow ñaaw nga léegi war ngaa bàyyi télé. wallahi wala azim dafay am da ngay génn télé di rafet di génn télé di rafet ba génn télé ñaaw. xam ni sa yëpp Khalifa 40 ans ak 60 ans du ñu benn. 40 ans ak 60 ans du ñu benn. di génn télé di nice ba xëy benn suba génn télé ñaaw nga war a bàyyi génn télé. di politique ba boo génnatee yow fi nga toog mënatoo contrôler sa bopp ci wàllu ñaq mënatoo contrôler sa bopp ci wàllu aise bi ngay nekk. même say xalaat da ngay xool noo koy génnee pour mën a compatible ak niveau ñu koy capté. dara jaru ko de. nga xam ni y a problème. ci réew moom lañu toll tey te ñiy def ñëpp nag. ñëpp kenn dong la ñu soxla kenn muy peuple bi léegi peuple boobu nag lañuy wax ni ko yow lan ngay def fii nga nekk. yow lan mooy sa rôle ci dund gi nekk tey nga xam ni politicien baa ngi lay nax. jibar baa ngi lay nax businessman baa ngi lay nax kiy wax ci rajo mel ni Mansour Diop mu ngi lay nax politicien bi di leen nax mais kañ ngay yeewu kañ ngay am xel bopp bi ci mujj nga def sa choix wu bopp fal ki nga bëgg mu jiiteel la ñu saagaal la ko ni la xuusmaa ñàpp la kon yow askan wi xam nga ni respecté wuñu la. c'est ça.